golo du bay baabun di dunde jékki-jékkal moo yàqoon bëti golo ga nu golo xam bootee doomam ziyaare sama gaay naka waari maa ngi leen di bëggee lu bari naka neex may tey dama leen a indil fukki baatu wolof yu nga xam ne dañ ciy jëfandikoo baatub golo. alalu golo ca lex ba ñu ngi ci jublu ne doomu aadama lépp lu sori ci xelam lépp lu mu fonk day bëgg mu koy jege du bëgg mu koy sori ngir mu koy mën a saytu di ko xool bu baax di ko sàmm. dinañ koy faral di wax tam lu bari ci ñaar ñu bëggante rawatina bu dee soxna si walla góor gi dafa nekk fu sori ñu ne loolu de alalu golo moom ca lex ba maanaam dañuy bëgg saa yu nekk li ñu bëgg muy doomu aadama ni ñoom walla lu nga xam ne seen alal la bu leen di jege ngir ñu koy gën a mën a saytu. golo du bay baabun di dundee soo déggee ñu naan golo du bay baabun di dundee li ci ëpp golo du bay bi ci jublu ne ki ëpp doole warul di noggatu ki gën a néew doole maanaam di dundee ñàqu ki gën a néew doole. bi ci jublu ne ki ëpp doole warul di noggatu mel ne ku nga xam ne yàlla da koo dénk alal muy liggéeyloo ñu nga xam ne moom moo leen ëppale waaye lim leen di liggéeyloo di ëpp lim leen di fay. su liggéeykat yooyu fippoo dañuy wax ne golo du bay baabun di dundee. golo ci suufu garab dafa yéeg ba wàcc walla muy bëgg a yéeg loolu dañ koy wax lu bari ngir wane ne rawatina ci jigéen ak góor guy nekk di waxtaan ak jigéen walla di ko jege di nekk ak moom lu bari walla di jegenteeg moom daal ñu ne golo kat ci taatu garab dafa yéeg ba wàcc walla muy bëgg a yéeg. dinañ koy wax tam ci nit bu nga xam ne dafa am fu muy wër-wërlu te foofu am lu mu fa xemmem walla boog ku nga xam ne dafa ñàkk di wër-wërlu ci ay way am su boobaa dañuy wax ne daal li mu fay ñëw daal di fa jege am na lu mu ciy séentu ñaara mën a am da koo am ba noppi walla mu koy bëgg a am. soo déggee ñu naan nu golo xambootee doomam dafay fekk ñu dem ba tollu ci ay tolluwaay yu nga xam ne pexe amatul kenn mën a dimbatul moroomam kenn mënatul dimbali moroomam ku nekk yow sa tolluwaay doy na la sëkk ak barke yaa ngi fexe noo lijjante sa bopp su boobaa ñu ne nu golo xam bootee doomam walla it ñu nga xam ne dañ doon ànd ba déggootuñu mënatuñoo ànd ñu ne léegi nag nu golo xam bootee doomam mooy na ku nekk wëy wutal boppam pexe. jékki-jékkal moo yàqoon bëti golo ga loolu soo déggee ñu koy wax golo dafa ne woon dafa gën a bëgg a leeral ba ji gën ko gën a bëgg a rafetal far mujjee koo yàq loolu mi ngi wane ne yenn saa yi defar gu bari mën naa mujjee yàq ndax àdduna mat amu fi àdduna amul dara lu nga xam ne dafa dem ba ñàkk bépp sikk kon am na fu nga xam ne soo fa tollee moom dangay bàyyi noonu rek. mën a yàq ni golo dañ koy wax ku nga xam ne loo ko jox mu yàq ko mënul sàmm alal boo ko joxee sa alal mu yàq ko dafay yàq alalam rawatina xale yi liñ koy wax xale yi bari na lool waaye tam mën nañ ko wax mag képp ku nga xam ne mënul sàmm alal loo ko jox mu yàq ko dañuy wax mën a yàq ni golo. golo su tooñee gaynde garab gaa fa jege loolu dañ koy wax ngir wane ne lu ci ëpp képp ku nga xam ne dangay tooñ ku la ëpp doole ëpp la kàttan ëpp la mën-mën lu ci ëpp dafa am loo yaakaar foo daw làqu moo tax nga koy tooñ waaye su ngeen nekkee fu nga xam ne amoo foo daw làqu di nga ko moytoo tooñ ndaxte boo ko tooñee mu néewal la doole. golo gu mag goo gis dese na ngalañu bu mu jommalee golo gu ndaw loolu dañ koy wax lu bari ngir wane ne képp ku nga xam ne moom moo la jàngal liggéey walla mu am lu mu la jàngal walla mu am lu nga xam ne moom moo la ci jiitu nga ciy ndaw nga dem ba yow itam nga daal di ciy sori lool am ci xam-xam ngay bañ a moytu di ko sóoru walla di ko jéem a jaay sa xam-xam walla sa mën-mën ndax ku nekk ci lu mu la jiitu am na ci lu nga xam ne da koy denc lu mu la jàngal am na ci lu nga xam ne da koy denc su la ko bëggoon jàngal sax du ko mën kon nag ñuy wax ne moytul di ko sóoru ndaxte dese na lu nga xam ne mën na la cee duma. dangay gololu dañ koy wax tamit ngir ku nga xam ne dafay jéem a jaay daal lépp loo ko wax rek mu koy yàq di ruube ku nga xam ne fu mu fekk wax yàq ko wala di jéem a jaay ne moom moo gën a muus ñi ci des
wala it di jéem a jaay lu amut su boobaa dañ ne kii dafay gololu maanaam bëri pexe maanaam lu mu dugg génn ci yaakaar de moom moo gën a yeewu ñi ci des fekk ne gënu la yeewu su ko nit ñi bëggee wan ne yow gënoo ñoo yeewu dañ ko daan da ngay gololu rek. duma sa golo itam mooy dooma foowee daal ndaxte golo lu ci ëpp ci réewu wolof dañ koy jël di ko def ku nga xam ne foowukaay lay doon xale yi di ko foowee di ko sànni ay lekk di ko yeew duma sa golo nag mooy dooma foowee duma sa moroom duma sa golo jox ma cër. jàngeen jëf sama gaay tey lii laa leen indiloon maa ngi leen di ziar di leen bége ba beneen yoon ci yeneeni xalaat.